waat beneen yoon tey ñu ngi fii nii si ëttu El Hadj Mor Ndao ibnu Seydi Mansour ñu bëggoon ama moom interview waaye balaa ñu xuus ak interview nañ ko bàyyi mu nuyu sang bi ñu ngi lay ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci moom Moustapha sallallahu alayhi wa sallam te itam di am mbégte bis ni ki tey nga xam ne tey mooy bisu mawlidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu defee ko fii ci Daaru Salaam ci këttu El Hadj Mor Ndao suñu maam njaboot gi di ko taxawee fa tabarakallah tey Farokh TV ñëw fii sopp Farokh TV ñëw fii ngir jëlee fi ay kàddu yoo xam ne dañ koy jàlle ci àdduna bi yëpp ñu koy seetaan muy lu rëy loo xam ne fa tabarakallah lu ñu neex la ndax fa tabarakallah Farokh dafa liggéey loo xam ne liggéey yàlla liggéey boo xam ne liggéey rasulullah liggéey boo xam ne liggéey ci lislaam liggéey boo xam ne fa tabarakallah àdduna yëpp teg nañ seen bët tey nag taalibe yi ak jullit yi ak mbokk yi ak soppi yëpp maa ngi si ñëw ci Daaru Salaam ndég fas yéene def fi gàmmu mawlid gi nga xam ne suñu maam daan na ko def ci at yu bari yàgg na mu daan ko taxawee booba léegi xamaa ne la ko dana jege téeméeri at ndax ñun boobu suñ juddooguñ suñ bàyyi ndaw sa juddooguñ kon loolu lu yàgg la waaw kon mu yàlla dool ñu fekkee ko am ci lu ñu ci fekkee dañuy sant yàlla ci loolu te xam ne rek maanaam fekkee gi ngëneel la ndax dafa wax ne wattafaqal qurra turat anna mawliduhu xayru layaali ala itlaqina sim mu ne bana xam-xam yi dëppoo nañ ci guddi mawlidu rasulullahi ne mboolem loo xam ne guddi gu ñu màggal guddi mawlidu rasulullahi moo ko gën a foor ndax xayru layaali ala itlaqina sim waaw moo gën ci guddi goo xam ne dañ ko màggal booyal nañ ko it wala maaw suufi yi ak wala maaw tasawuf yëpp nangu nañ ak màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaw su ko defee nag loolu sama maam fi daan taxaw da ci wax ci yunti bi nga xam ne diggante moo yàlla waaw diggante moo lan bi yaaw yi waaw diggante mook nu tëti nga xam ne wax na laqad kaana maxluqan li rabbin muwahhadin wa kullu barayaahu li yaasin abdi mu ne waaye laqad kaana nekkoon na moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maxluqan di kuñ bind waaw wa kaana maxluqan moom li rabbin ñeexal buur bi nga xam ne kenn la buur boobu mooy wahhadin mooy buur aji wéet waaw buur boobu mooy rabbu subhanahu wa taala wa kullu barayaahu bépp mbindeef li yaasin ñeel na yaasin maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy yàlla dafa yonent bi ne ko xalaqtu ajli wa xalaqtu xalqan min ajlik yow rasulullahi bind naa la ngir sama bopp ku du yow bind naa ko ngir yow borom daaru nag laqad kaana maxluqan li rabbin muwahhadin wa kullu barayaahu li yaasin abdi mun yàlla bind yonent bi mu nekk maxluqan kuñ bind waaw maxluqan kuñ bind li rabbin ñeexal buur bi nga xam ne moo bind mooy faayal yi moom rob boobu mu waxatin mu aji wéet moom allah subhanahu wa taala ci bind kenn fekk ko ci waaw bu kullu barayaaw bépp mbindeef yàlla la bind ci yaasin yonent bi tax ci la yàlla bind moo tax yonent bi daa wax ne man yàlla li mu bind yëpp daf ko génne ci sama leer gi ci la yàlla bind lépp yàlla na ko haza samaytuka wa xalaqtuka haza muhammad waaw ci sa leer gi ci laa la bindee ci laa tuddee muhammad mooy leer googu waaw mooy leer rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu nag su ko defee signala yo man de wa xalaqal xarsa wala mu wana wa xalaqal xarsa wala ajrama haaliyatan min qisami noor lil muxtaari karami waaw loolu suñu wandaw mu ngi bind wax ne bind xaras sax ci loolu ñu ko bind ci xaaju leeru rasulullah ji nga ko bind ci leeru suuf si ñu ngi ko bind ci xaaju yonent bi leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ci la yàlla bind nag lépp lu yàlla bind mu mooloo xaat nga xam ne yàlla bind na ko min haybatu rabbi subhanahu wa taala yàlla nga ko bind ci barkeb rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne xalaqtu min ajli wa xalaqtu xalqan min ajlik yow yonent bind naa la ngir sama bopp ku yow bind naa ko ngir yow kon kooku ñu màggal ko ngir li ko yàlla jox tiraanga jooju te itam nañ koy màggalee du génn sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajee jàng yawaqit sama maam tagg yàlla ni mu taggee yàlla ci jalaal ci kamaal ci jamaal ci ak ci kamaal sifatu saati sifatu jalaal sifatu wasfi sifatu kamaal sifaat yi nga xam ne yàlla am na ko muy juróom-ñeent fukki melo ak juróom-ñeent yëpp ak juróom-ñeent fukki tur juróom-ñeent yëpp suñu man daw rabba na ko tur wu ne mu kañ ci yàlla tagg ko ci melowam dox ba tur ba jeex mu ñaanal ci boppam tagg yonent bi ñaanal ci boppam ñaanal ci njabootam ñaanal ci képp ko wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah te ñaan yëpp yàlla nangu na ko ndax yawaqit téere la boo xam ne bi ko sëñ bay jotat am na fu mu jekkoon a jaar waaye ku ko xat na ko xol bi toj mu tos ko rek mu yàcc Alaaji Mor Ndao mu xattan ko yabli ko wax ci loo xam ne kenn mësu koo wax li mu wax ci lasmaal husna kenn mësu ko wax li mu ci def kenn mësu ko ca def képp ko xam ne sax xam nga mën ngaa leerlu wala nga dégg ñu di ko jàng doo de xamoo ci dara sax da nga am lu soxol bi yëg kon kooku fa tabaarakallaahu
mënuñ lu may buñ bisu jotee bisu mawlid ñu wax moom lan la du ci mawlid bi lan la doon liggéeyal yunti bi tey jawdi yunti bi la liggéey ne ko liggéey boo xam ne dafa wax ne asli li abdika dunya musalatan xaadimat rabbi yaa mursilu yàlla maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma àdduna tàggatal ma jamaano ba nga xamee dana torox sama ron ba ma mën a liggéey sama borom xam ne àdduna mënu maa fiit ci dara du xalal du daraja du xam-xam du mbooloo du wasak dara mënu ko fiit lépp ko xam ne mën ngaa dox diggante moom yàlla mu xamut du bakkan du leneen yàlla mosul na ko ci yooyu yëpp kon nag su ko defee nag ñëpp lu fexe suñu bakkan rëcc ndax dafa wax ne wax lépp jinne wala insaana saa sole mi ma siyatin wax la yeb nafsa wa dunya wasa wata wa kulla ma daba yàlla maa la ñaan nga ndono ma bakkan ak wasa wata wujjam wa xalaqira xadduna na nga la notal wa kullu ma daba lépp loo xam ne dana yëngatu naa ci teg tànk ba doo mën a yàqal sama diggante sama borom doo mën a yàqal sama jaamu yàlla kooku nag borom daa salaam ci loolu ko yàlla mayoon mu tegee ci tànkam bi ci sunu si rasulullahi ne alayka bil xarfi min al barayni shariatu haqiqatu nurayni loolu wax mu ne yow mi sóobu ci yàlla jëm ci yàlla mu ne ñaari dex yi bi mooy xaqiqa bi mooy sharia nanga mu ne ñaari sama mbaam lañ ci moom alaaji ba ndaw benn la ngucc ci borom benn bu ci ne fa nga ko war a teg na ko fa bii ci xaqiqa la ko teg bii mu teg ko ci sharia sharia nag min saati shariatu naqi min ru haqiqatu qudsiya jëmi yunti bi mooy sharia róow gi mooy xaqiqa mooy ifadati min ka ilayka ihaati nuuru mustaslam kon leer googu tey róow googu tey moom la ñoo xeñtu ci barkeb rasulullahi moom la ñoo xeñtu ba tax ñëpp ñëw Daaru Salaam fas yéene def ci bisu mawlid ndax moom mawlid ni mu ko wax ni mu ko jàngale ci téere bi comme gàmmu waaye dañ ci jaar tënk rek nga xam ne ngëneel la boo xam ne képp koo taxawee mel ni ki fekkee nga xare Badar ak xare Unayn kon liñ ci ñàkk yëpp ak liñ ci feere ak coono bi ci coono yëpp yàlla na yàlla gërëm ko waaw lu ci waay ñàkk yàlla na yàlla gërëm ko di gërëm soppe Farokh TV ci seen taxawaay ñëw Daaru Salaam ñëw ci kër sëtu Alaaji Mansour ci njabootam fas yéene jël fi ay kaddu yoo xam ne dañ ko jàlle ci àdduna bi ñu koy seetaan ci internet bi loolu tam ñu ngi la ci gërëm di ñaan yàlla may xat yu bare ñu mën koy taxawee yéen ngeen ko fekkee julli yi fi ñëw ci gàmm yàlla ñëw ci jàmm ñu fanaanee jàmm bu ko ngelaw yàq bu ko taw yàq bu ko melax yàq jàmm gàmm gu neex gu ànd ak xobeeku bakkat ànd ak faju xaajo baat yi neex mën a jàng seddu guy buñ gàmmo pare xam ànd na ngërëmal yàlla ngërëmal rasulullahi ngërëmal Cheikh Ahmad Tidiane ngërëmal Maulana Qutbul Haarif fi Cheikhina Jadina Chilaaji ba ndaw wasalaamaaleykum waaw sang bi balaa ñuy tëj ñu jàngal ne si taarix rek que weer bi bu taruwaan sa maam am nu mu ko doon waajalee ñun nag taarix duñu ko nettali ba tey ñun ñu dund ak ay sëtam ñu gis ni loolu noonu dañ koy gis si ay sëtam nga xamante ni bu jublu see ñoom it koo si gis kanamam rek mu signalé su moom waaw parce que loolu mooy xam nga nit lu mu dund rek dafa war a nekk ci yaramam dafa war a nekk ci ndax yàlla dafa war na yonent bi ne ko ñi may jaamu na yéeg la fa lam takun tara fa innahu yaraaka ñi may jaamu yëg nañu gisuñ ma waaye nañ léegi la man maa leen di gis waaw ñun itam li ñuy defal Rasulullaah mel ni ki ñi ngi wax ne yonent bi ak ñuy gis suñ maam léppam yonent bi la su ko defee gàmmu jotaan lépp lu xam da koy joxe ci xalal ci man-man ci tiranga da koy joxe lu ko waaye laaj mu jox la lu waay soxla mu jox la denc lu ko dara yaa ngi gis sànq ni fi ñëwoon bi ñëwee li ñu bëgg rek fekk ñu ne am na ñii 1000 francs ñii 2000 ñii 5000 bu bachiree soxna yi mag yi bu ñëwee kenn ku ñu yëkkati am solo jox la li ñu am ñu jox ko te yàlla rek tax ndax Rasulullaah moo ko gën lu xam mën a xam lépp lu am yonent bi gën a ba tax na xataa doom ju jur wala sët bu ko laajee mu jox la xam mu ci doom xam mu ci sët ndax dafa lab ci Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam ba jeex takk ba foo ne doom ju juddu sax yonent bi lay tudd waaw doom yëpp yonent bi leen tuddee dégg nga doom yi jigéen ñi wàkk yonent bi leen tuddee ba tax sët boo taxaw laaj ko ñu laaj sa bàyyi ne nangam mu ne ko tuddee ko nangam man mi Moustapha la ma tuddee Moustapha mooy taawab sëñ Maodo Ndaw Moustapha mooy premier mooy tudd ruuxu yonent bi mooy Moustapha waaw wala Moustapha akmalu naasi wa xayri yi moo xalqan wa xulqan wa arqawi rabbi kon xam nga bon tànn bi ko yàlla tànn ci ruuxu tànn ko ci jikko tànn ko ci diina tànn ko ci qualité moo waral yàlla may loolu ba sama maam nag bu gàmmu jotaan lam ci man ci waajal ko dana ko def ñun tam lañ man ci waajal ko ci wàllu tiranga ci wàllu jox nit ñu lekk ci wàllu kodaay baax ci wàllu yaal nit ñi ñu dugg suñ kër yi ubbi suñ néy yi béyee leen ko loolu yëpp ñu ngi koy def da xamee ne pay yàlla ci ne te ba bañ commencé ba tey yokkute lañ ci gis te li maam lu mën a am rek Rasulullaah moo ko garante waa dinaa rabbi irsaadan tudda minu xayril bariyati wasalaamaaleykum sang bi waa mbokk ñuy suivre seen site bi di sopp Farokh TV te ñu ñëwoon fii si El Hadji Modou Ndaw ñu ñëwoon ngir taataan si moom ay kàddu di leen wax ne rek incha allah rabbi ñu ngi leen joxaat si beneen point beneen rendez-vous ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ngeen jëf